ndax yaakaar naa ni démb rek sëñ Xaadim moo ci mujj. ñu jël sarax bu mag defal ko ñi nga xam ne tey ñoom la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dénk réew mi. ndax sëñ Xaadim damay faral di wax ne bu fekkee ni politique la. kase laa gis ci réew mi luy jur maanaam leneen ak leneen mën naa ni comme ni ñu koy waxee ay manifestants ay dugg na fi ak génn na fi xëccoo jëm ci wàllu politique. bu boobaa dañuy tëddee ñaaxaanaay sëñ Xaadim. parce que sañu ñoo far. dañuy natt ci maanute te bañ di jeng. moo tax am ku may wax ne ma kenn xamul ni yow APR nga kenn xamul ni Pastef nga kenn xamul ni taxawu nga kenn xamul ni nàngam. alhamdulilah waaw waaye sëñ Xaadim bu nu demee nag ba nga xamee ni tey réew mi tëdd nañ ba guddi ñu wan ñu loo xamee ni sëñ bi ay catastrophe la bu jug nar a dugg ci suñu réew te sababoo ñi nga xam ne tey toog bi nga xamee ne tey sunu kii yi toogul maanaam neexu leen. maanaam toog bi nga xam ne sunu président neexu la. wala tey PM neexu la. wala tey dangaa bëgg a indi sunu dëkk bi mu yem ak yeneen dëkk yi sëñ Xaadim bu boobaa nag damay jóg. taxaw nag ci tànki ñi nga xamee ne tey ñooy président bi ak PM faral leen. ndax tey du ma wax sama autorité ne ko tàppaasal kenn ku mu mën a doon. wala nangam ak nangam na dama naan lu la mar mayut du la matt du la ko may. lu la mar mayut matt du la ko may. waaye sëñ Xaadim su ma demee nag ba gis ni sëñ Xaadim am na mbir moo xam ne ñii taxaw nañ jàpp ni noonoo baax. maanaam ngir seen doomi réew ngir bëgg seen réew na xubbul watani minal iman ñëw taxawaay boo xam ne tey intérêt réew mi la wax ne 50-50 wala nangam ak nangam ba noppi sëñ Xaadim am ñeneen ñoo xam ne gisee nañ ko neneen ba ñu leen bëgg a fexeel wala ñu bëgg leen a gàllankoor wala ñu bëgg tey suñu réew mi yam ak yeneen réew yi ñu wër sëñ Xaadim bu boobaa man damay taxaw bu boobaa du ma xaal président bi du ma xaal PM du ma ne Pastef waaye dama naan sama réew damay jóg nag lépp loo xam ne jar na ko. donte sëñ maam Cheikh day miraas boppam mu miraas boppam taxaw ba réew mi am jàmm. ndax nag kenn du nangu na sëñ Xaadim ki nga xam ne mooy sa président ak sa premier ministre ak sa régime bi nga xam ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo leen dénk réew mi ñu ne fi ñuy sa président ni ko président bi waxee woon nga wooteel ma nga ñàkk maa wooteel ak koo mën a doon maay sa président na xulli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasa yàlla mooy jël nguur di ko jox ku ko soob yàlla yëkkati nguur gi jox leen ba noppi sëñ Xaadim ngay toog di seetaan yàlla dénk la baatin wala mu dénk la gis ngay gis yeneen i réew sëñ Xaadim yenoo seen musiba wala nangam loo xam ne tey ngay toog di seetaan maanaam sa président wala sa PM wala sa lu mu mënti doon sëñ bi ñooñ di ko gañe man maam Cheikh damay lànk ba wut ku may lànkale te bu boobaa damay taxaw ci ginnaaw président bi taxaw ca kanamam taxaw ci ndeyjooram taxaw ci càmmuñam te loo mën maanaam ci wàllu ñaan mën ko ci wàllu salax nga taxaw pour défendre ko waaye noonu ngay taxaw ci kanamu PM taxaw ci ginnaawam taxaw ci ndeyjooram taxaw ci càmmuñam parce que mbir mi nag day dem ba dootul nekkati diggante Sénégal kase ak sénégalais bu boobaa moom mën nga ni wa aximul wazna bil xisti wala tuxsirul mizaana que le meilleur gagne waaye su demee nag ba jéggi ba la ma doon wax naan nañu seet intérieur réew mi waaye bàyyi xel extérieur réew mi waaye su ma tëddee nag am lu ma xamal wala ma misaan ko ba gis ni loolee am na loo xamee ne sëñ Xaadim mën na dem yoot suñu dëkk bi wala mu yoot suñuy autorité nag damay taxaw xar sama tànk tubéy bu ma jëlalee dem ba Congo wala ma dem ba feneen te jàmmi réew mi nekk fi jàmmi président bi nekk fi jàmmi PM bi nekk fi sëñ Xaadim da koy jar ma dem wutal leen jàmm ba ñi nga xamee ne tey ñooñee tey bëgg leen a gàllankoor ci lu mu mënti doon ba seen pexe yooyee bañ a sotti sëñ Xaadim kon bi ngay jël vol di dem Casamance waaw lu ni mel la woon yu ni mel la woon booba gis nañ ni tey maa nga île de Serpent tey maa nga île de Nangam waaye dama demoon ba benn instant ma pause waaye ne da ngay demaat ba feneen foo xam ne sëñ Xaadim xubbul watani minal iman ndax bu demee nag ba nga xam ne yeneen i réew sëñ Xaadim mën nañu gàllankoor sama président wala yeneen i réew mën nañu gàllankoor sama PM wala maanaam gàllankoor leen ba li ñu bëgg a def sëñ Xaadim ci réew mii ñu bañ koo def te damay faral yàgg naa wax ni taatu garab xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm ndax ci jàmmam lay amee jàmm sëñ Xaadim waaye nag toog ba nga xamee ne tey réew mi war a neex xéewal bi war a nangam nga xam ne bu neexee ci sëñ maam Cheikh la neexal ci ñëpp la neexal bu naqaree ci sëñ maam Cheikh lay naqare ci ñëpp lay naqaree waaye suñu amee gàllankoor ak ñoom nañ ko bëgg a defee mën na gàllankoor sëñ Xaadim ba laal mboolem ñëpp yow sëñ maam Cheikh doo ci mucc keneen ak keneen du ci mucc nag loolu nag su amee yow sëriñ maam Cheikh nag dootoo nelawati dootoo yendolate dootoo fanaanati waaye donte da ngay jël say moyen génn dem nu mu ko jaree pour ñoom ñooñe ñu am jàmm ba noppi ñooñee nga xam ne nekk nañ ci beneen dëkk sëñ Xaadim waaw
wala ñu nekk feneen nag bëgg ñoo sonal wala bëgg ñoo nangam du ma ko nangu damay lànk ba wut ku may lànkale damay taxaw ci ginnaaw PM waaye taxaw ci ginnaaw président bi guddil ko bëccëgal ko ba mu am ndam loo xam ne tey àdduna bi yëpp sëñ Xaadim dañ koy seet dañ koy kii waaye na su fekkee ne diggante affaire bi dafa yem ci politicien rek te ñuy waa réew mi danaa ne nag wa axiimoolu wazna bil xisti wala tuxsirool misaan man kat du ma faral APR waaye du ma faral Pastef waaye du ma faral taxaw waaye mbir dafay toll ci réew boo xam ne sëñ bi dafay dem ba jéggi maanaam mbiru réew mi leneen lay doon am ñeneen ñoo xam ne tey ñii maanaam nuñ koy waxatee échec total maanaam daf leen koy jaral ci lu mu leen mën nag ak fu ñu ko mën a jaaree loolu nag su naree am nag deret bi day sot waaw xubbul watane bi day daal di ñëw waaye sëñ Xaadim tamit fonk sa réew ak jikkoy sénégalais bi daf lay kii ndax sénégalais bu nekk nag sëñ Xaadim sa moromu sénégalais daf la war a gënal ku mu mën a doon rawatina nag ki nga xam ne moom la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yëkkati pal bi mulkiya bi jox ko ba noppi yëkkati réew mi jox ko su tegee ay acte yoo xam ne tey acte bu réussir la day daal di law ba esi sëñ Maam Cheikh esi ku mu mën a doon waaye bu esegee day eseg ba eseg ci ku mu mënti doon moo tax nag sëñ Xaadim question boobu nga laaj muy démb muy bërki démb yi ñu jugaat solaat sunu dàll it maanaam def ko pour yàlla sunu borom subhanahu wa taala musal leen ba noppi mosal leen bu nu demee ba mu leer na ni loolu fay na nag des na li nga xam ne dafa concerne wàllu politique ak yooyu rek bu boobaa danaa taxaw ne leen nag faruma fii faruma fële du ma génneeti sama daram di ko def ci ki nga xam ne seet siwu ma mais mbir dafay toll fenn foo xam ne sëñ Xaadim bu la yàlla mayee li wër Sénégal ba ma naan sama dëkk dafa lëndam liy yor sama réew luy nangam ak nangam dootoo toogati di xaar ku la woo dootoo nangam parce que booba da ngay jóg maanaam def li nga war a def pour PM ak ki nga xam ne mooy président bi am ndam ci kaw ñooñee sëñ Xaadim waaw noonu Fall sa biir wax léegi da nga wax ba tudd extérieur réew mi faaw ñu wax ci tuuti extérieur réew mi fi mu ne nii ak suñu réew ak digganteem ak Mauritanie xaw naa ñàkkee def loo xam ni xëy na est-ce que mënees na see am ay taxawaay wala est-ce que mënees na see am ay turu yàlla wala est-ce que mënees na see am ay sarax yoo xam ni war nañu woon mën nañu musal ci diggante ñaar réew yooyu ndax jege gi ñu jege te bokk ndey ak baay waaw sëñ Xaadim diggante boobu jàmm rek moo ci war a am ndax liñ ne Sonkoy Jomaay mooy Sonko waaye Sénégal mooy Mauritanie waaye Mauritanie tamit mooy Sénégal ndax ku ne xam na ne dëkk boobu dëkk bu yàgg la sëriñ bi yàgg na fa dem na fa kilifa diine yu bëree bëri suñuy sang yu bëri tamit fa lañ jàngee muy Mauritanie kon diggante ñun def nañ Mauritanie def nga fa waaw def naa fa xam naa nañu mel ci sénégalais yi ak nañuy bëgg waaye seytaane nag dafay mbër moo xam ne tey léeg-léeg dafay am lu ko wala te jamono dafa doxee noo xam ne sëñ Xaadim ci àdduna bi nit bu lay jéem wutu la day jaar ca ka nga gën a jege mu jaare fa yàqal la na ko woykat ba waxee woon loolu nag sëñ Xaadim mooy li mën a nekk moo tax diggante boobu yàlla boole ñu pétrole boole ñu gaz boo xam ne tey sëñ Xaadim diggante boobu te ku xool Guet Ndar dem ba goxu mbaaj tuuti rek dañ naan la fii ci Mauritanie la bokk waaw fii ci Mauritanie waaw gis nga tamit màggalu Sarsara gis nga tamit am ñoo xam ne Cheikh Saadul Abihi moom waxeertu moom lañ yaakaar te bis bu nekk ñuy jóge fii di dem te seen yaakaar ma nga tëdd ba Mauritanie kon diggante ñaari am ñoo xam ne tamit ña nga ca baadiya ba Sëriñ Tuubaa seexaloon seen maam foofee wala Sëriñ Tuubaa am benn alaxa bu dox digganteem ak ñooñee ca baadiya ba ñooñu tamit seen yaakaar fii ci Tuubaa la ne am ñoo xam ne tamit Muhammadul Misri moom it tamit kenn la yaakaar waaye mi ngi yaakaar Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi muy Baye Niass moom la yaakaar ñoom i tamit ñu fiy ñëw di ziyaare fii ci Madina Baye Kawlax doomi Cheikh Ibrahima Niass nekkoon foofee ñu joxoon ko taalibeem bu mag boobee mu ne woon foofa kon sëñ Xaadim diggante bi daal jàmm rek moo ca war a xaj moo tax ma di leen ñaax ne leen nañu gën a dox seen relation diplomatie ak Mauritanie waaw ak Mauritanie ndax dañoo bokk lépp yàlla it bi mu xamee ne ñaari dëkk yi benn la daf ñoo boole loo xam ne nag mënuñu ko seddoo waaw sëñ Xaadim Fall sëñ Maam Cheikh Fall al Mizan waaw misaan gi da ko dem ba nangu misaan gi da ko dem ba dominé ba sëñ Maam Cheikh xëy na mënatul gis lenn ndax suñu borom comme ni mu koy waxee balaa mu lay yen da lay téeñal sëñ Maam Cheikh suñu borom da ko téeñal ba noppi yen ko misaan gi moo tax fi mu ne nii képp ko xam sëriñ Maam Cheikh boo ko xoolee jëmm ji wala nga dégg ko rek sa xel ci li muy njëkk dem mooy misaan waaye du n'empêche que ni sëñ Maam Cheikh misaan googu rek la xam sëñ Maam Cheikh dafa xam beneen façon seet boo xam ne mooy seetu rawxaan gi te ñi nga xam ne jot nañu jëflanteeg sëriñ Maam Cheikh ci loolu mu yéem leen lool
ndaxte du sëñ maam Cheikh moom mooy lay wax waaye da nga bu la neexee nga ànd ak sa doom bu ñëwee sëñ maam Cheikh ci sa doom la lay seetale sa doom mooy wax ak yow. xeetu seet googu aussi ban seet la ak xeetu seet googu dëgg-dëgg lan mooy différence am ak misaan gi.